ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñaan sunu borom mu gën a dolli jàmm ci réew def jullit yépp ñu mbokkoo mi ñu doone mbokk sunu borom saxal ko ci alquran innamal mu'minuuna ixwa yonent bi fàttali ko laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi sallallahu taala alayhi wa sallam kaddu yi dañu koy tënk rek muy kaddu yi seere jëme ko ci sëñ Hamzatu moom sëriñ Abdul Ahad ndax fan yi coow yi daa bari nga xam ne nañ koy melale ñoom boo ko xamul naan toog ci njoowaanam boroom njoowaan geeg li ngay gis rek mooy ku ne ci boppam rek ne ci bakkan te demewul noonu fañ ko war a jaarale nañ ko fa yar nañ ko jàngal nañ ko moom sëriñ Hamzatu sëriñ Abdul Ahad ba mu matee war a jàng alquranul karim da koo jox sëñ Hamzatu Jaxate mi nga xam ne sëñ Tuubaa ko yar def ci moom lépp ne ko fa sëñ Tuubaa amoon yaakaar ba yóbbu ñu fa laa leen yóbbu moom ñam ko boole loon sëñ Hamzatu Jaxate ba mu jàngee alquranam ba mu noppi mu soobu njàngum xam-xam jàng na ca lam ca war a xam lépp mu xam ko sëñ Abdul Ahad waajuram jébbal ko sëñ Saaliw ngir mu tërbiye ko maanaam muy njàng mi ak yar bi ba mu demee daara sëñ Saaliw jàngale la fa jëkk di def kon borom xam-xam la dafa doon jàngale taalibe gi nag moo nëbb rek xam-xam bi ak pëstif bi waaye ci borom xam-xam yi la bokk ba muy na ca daara ja daan na bind lii firndeel xam-xam muy bind ay xasaayid loo xam ne buñ ko dajale woon war naa mën a dana mat ay ab diiwaan bind na waaye nag ci li ko yitteel ci la bind muy li ko ñor muy pëstif bi taalibe gi bind na xasida goo xam ne ci baxru rajas la ko def da ci def tawassul ci xasida ak mafatixul bishri bind na xasida goo xam ne ci baxru basit la ko def di ci tagg sëriñam sëriñ Saalihu bind na xasida goo xam ne ci baxru mutaqaarab la ko def di ci tagg magam sëriñ Jili moom sëriñ Abdul Ahad yooyu yëpp sëriñ Hamzatu taalif na ci kon boroom xam-xam la waaye boroom pëstif la pëstif bu sax moo nëbb yu bari mas naa jox sëñ Abdul Ahad addee joo xam ne ba mu ko joxee daf na ko Hamzatu ko jële xaalis mas naa jox sëñ Saaliwu sëriñam addee joo xam ne gannaaw bi sëñ Saaliwu am na ku muy waxal ba naan ko Hamzatu jox na ma loo xam ne xawma fu mu ko war a jële fekk booba toolu bisaab bu mu amul lu dul moom la jaay la am ko jaay lépp mu jël ko jébbal ko sëñ Saaliwu kon noonu la pëstifam toll dafa dëggu nag sëñ Hamzatu dafa dëggu munta wax ci suuf di wax ci kaw waaye bari na déclaration yu muy def yoo xam ne moo ki bokkam dañ ca ay bokkam dañ cay ànd ak moom nag moo tax léeg-léeg am ci yoo xam ne sax danañ koy woo di ko ndokkeel ndax li muy wax ñëpp la koy waxal kon dëgg boobu nag moo ne ci moom dégg naa ko mu wax ne am na liggéey yoo xam ne mënu ko ndax moom mënut a wax lu dul dëgg kon noonu la ko sama warum defal waaye jikko ju baax la yor ku xajoo ñëpp la ku jàppandi la ku neex a jaxasoo la moo tax docteur Ahmad Lo maa ngi koy wax ne ko ndax damaa dégg mu ne dëkk bi kilifa gi rek moo ko fi mën a génne xalifa bi maanaam ba ko génne woon ñaar du ko dégg mu ne waaye rafet na njortu ci ne benn xalifa du ko génne dëkk bi maa koy xamal ne ko bu dee loolu dong la nag ndax da caa teg ne xanaa borom piliyaan bi bu doonee xalifa borom njoowaan gi la bëgg a wax ndax noonu la ko tudd ci waxtaanam bu mujj wi kon noonu dëkk boobu dañ caa bokk yaroo fa ni fa mboolem ña fa dëkk nañ fa dëkke participer itam ci développement dëkk ba lu ñu fay woote ci lu koy jëme kanam sunu loxo daf cay nekk kon nun dañuy wax ne min ahliha haqqan dañ caa bokk loolu moo tax génneenu fa nag par force loolu mu mënta nekk xanaa day fekk bakkan yi nekkatu fa waaye moom par force mënta nekk wa man qutila doona maalihi wa ahlihi fa huwa shahid loolu mënta nekk yoon wi nga xam ne daal génn ga mënoon naa am te yomb mooy dëkk bu ne nag am na jëwriñ maanaam am na koo xam ne moom dëkk ba nekk premier responsable ca dëkk ba
saa boo xamee ne jaar na ci turu nit wala mu bind ko leetar wala mu jox porte parole am ne ko diw sàngam na génn dëkk bi, yàlla xam na ne lu mel noonu su amoon ñaar du ko dégg. te li ñuy yam le naan buy génn ñu remboursé leen lañ defoon ca kër yaag bu boobaa ñaari dërëm duñ leen ko soxlaal loolu mooy lu aju ci sama mbir man. looloot sama rafet njortu ci responsable yi dëkk ba jàpp naa ne amul benn xalifa buy ñëw di wax ju mel noonu ci sama rafetu njort lu dul xanaa bu borom piliyaan ba demee ba nekk ab xalifa xëy. moo tax docteur Ahmad Lo maa ngi koy wax ne ko ndax damaa dégg mu ne dëkk bi kilifa gi rek moo ko fi mën a génne xalifa bi maanaam bu ko génne woon ñaar du ko dégg mu ne waaye rafet na njort ci ne benn xalifa du ko génne dëkk bi. ma koy xamal ne ko bu dee loolu dong la na gën ndax da caa teg ne xanaa borom piliyaan bi bu doonee xalifa borom njoowaan gi la bëgg a wax ndax noonu la ko tudd ci waxtaanam boobu bii. ma koy xamal ne ko bu dee loolu dong mën naa rafetal njortam ndax xalifa yooyu muy wax rafet njort ci ñoom ba defee na danañ ko xaajoo ba duñ ko génne dëkk bi jikko yenn ca ñoom rek mooy jikko ji nekk mooy jikko ji nekk ci Serigne Hamzatu moom Serigne Abdoul Ahad. kon noo ngi ñaan sunu borom gën koo sàmm. maa ngi jégalu ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.